وشعبه وسلم تسليما ngeen jéggal ñu ci baat bi lim xaw a mel ndax coono yi xëy na moo ci gàll ñëw ci guddi gi tedd gi tey di guddik laylatu mawlidi nabi laylatu maxwi qiyam laylatu maxwi taam wa tuurisi taadum قال الله تعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا ngir ñu jaar fi nu war a jaar yàlla moo ñuy wax ni lépp lu yonent bi indi nañ ko jàpp nee na lu tere nañu ko bàyyi wa qaala taala qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum nee na ndem da ngeen maa bëgg man yàlla da ngeen di bëgg yonent bi te topp ko nee na ci loolu ngeen di am ak njëggal ci bàkkaar yi ngeen doon def mu dajeek guddi googu tey ñu koy def fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci Thiès mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llah wal yawmil aaxir nee na yàlla nee na ngeen nekk di roy jikko ju rafet ci yonent bi ndéem yaakaar ngeen am lu baax ëllëg àllaaxira te dani ko wa innaka la ala xuluqin azimin kon nag jikko ju rafet mooy na ngay bañ a tooñ tey jéggale tooñ baa nga koy jëlale loolu dama ko ubbi ci téere ci hadiis yi rek waaye noonu murit dafa mel ni sunu gàmm Sëñ Tuubaa dana ko jàngal ci jas bu ndax bu dee juttu ak melo ak jikko mi ngi ci jas bu mënuñu ko fay jeexal li nga xam ni sëñ bi wax na ko fi lépp muy tagg yonent bi tàmbalee ko ci téere bi ñu naan jasbul xuluub li alaamil xuyuub loo xam ni dafay xëcc xol yi jëme ko ci màndarga mu xaybu sëriñ baa ngi wax ni bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للحق المبين من كونه لي يبين وعلى الكتاب المستبين مع جميع النعم nee na alhamdu maa ngi sant yàlla lil haq al mubin yàlla nga xam ne mooy dëgg gu wér man kawnuhu li yabin sëñ Tuubaa di ki nga li nga xam ne nekkam gi dana wér dana bir ñëpp ni ma ko nekkale ca kitaabul mustabin ci téere bi nga xam ne moom lañ sàkko birlu ànd ak maa jami ni am bu wala xeetu yëpp loolu la tàmbalee téere bi ba xabar boobu jàll mu ne ashkuru sal arsil majid maa ngi sant borom aras mi yàlla al majid mooy ki nga xam ni moo tedd